asalaamaaleykum mbokk yi Dakar ak li ko wër daanaka sax Sénégal bi yëpp dañoo yeewoo ak poussière bu bëri boo xam ne nemmeeku nañ ko ci àllarba bi rawatina nag ci bëj gànnaar gi muy Ndar jàpp daanaka Podor Matam Louga Linguère waaye itam ci diggu dëkk bi lu ci mel ni Dakar jëm Diourbel Fatick Kaolack ba ci Kaffrine loolee nag dafa tàmbali ci altine bi weesu waaye dafa gën a bëri ci àllarba bi te dana fi desandi ci alxames beeg ajuma ji buñ duggee ci leeral xibaar yu ni mel tàmbalee ko ci image satellite bi gis nañ que ni am nañ niir yu bëri yoo xam ne niir yu bëri la yuy jógee ci biir géej wala yan nag dugg ci biir dëkk bi loolee nag dafay gën a fës ci àllarba bi rawatina guddik àllarba bi waaye buñ demee ba ëllëg nag asamaan si dana tàmbalee di leer buñ jàllee ci prévision guddik tey bi daanaka température yi dana xaw a yéeg yu tuuti ci yenn gox yi ndax daanaka poussière yi nga xam ne moom moo nekk ci asamaan si guddi gi dafay faral di yéegal température yi ba tax na biir dëkk bi température yi dana dalee ci ñaar fukki degré ak ñett jëm ba ñaar fukki degré ak juróom ci yenn gox yi rawatina ci booru fi nga xam ne moom mooy booru Kaolack bu njaalee ba ci daanaka Bakel tam ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom bu demee nag ba ci côte bi lu ci mel ni booru Casamance Sénégal ak ci bëj gànnaar yi foofu température yi dana xaw a dal tuuti ba tax na dinañ fa nemmeeku péex rawatina ci diggante Ziguinchor ak Kolda ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak benn ñaar fukki degré benn tamit ci booru Ndakaaru ba ci fi nga xam ne mooy booru Ndar ñaar fukki degré benn tamit ci booru Podor loolu nag mooy température yi nga xam ne moo gën a néew ñu ngi koy nag gën a seetlu fi nga xam ne moom mooy Linguère ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñeent bu ñu jàllee nag ci ëllëg daanaka ëllëg ni mu ko waxee léegi asamaan si dana tàmbalee leer ci wàllu niir waaye dana des nag ci poussière boo xam ne dana des di bëri ci dëkk bi rawatina ci bëj gànnaar yi diggu dëkk bi jëm ba ci booru penku bi loolee tax na nag bëccëg gi température yi dana xaw a wàññeeku moom tamit ci yenn gox yu bëri ndax buñ ko méngaleeg fan yi weesu rek température bi dafa wàññeeku tey dana wàññeeku ci alxames bi ba tax na ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñaar jàpp fanweeri degré ak juróom-ñett ci gox yu bëri ci réew mi rawatina ci diggu réew mi jëm ci booru penku bi ba ci bëj saalum bi mu jaalee nag ci fi nga xam ne moom mooy Ndakaaru foofu température yi dana fa wàññeeku ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett mbokk yi rek ci tënk rek bàyyi xel lépp poussière bu bëri bi nga xam ne nemmeeku nañ ko tey ci àllarba bi te muy wëy nag di desandi ci dëkk bi ci alxames bi waaye nag ñu ngi yaakaar nag mu wàññeeku bu baax ci àjjuma ji ñëw li moo doon xibaar yi nag ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf